wax ne li ma leen jox bari na sol leen li ngeen yor sol leen li ngeen am lekk leen li ngeen bëgg naan leen li ngeen bëgg waaye nag bu leen yàq ndax suñu borom bëggul kuy yàq loo xam ne boo ko defee suñu borom génn la ci soppeem te mën naa bàyyi xel suñu kilifa yi tamit yàgg nañ cee yeete gënta màgg ñu xëy daan ne cankat can farata la ci diine mënut a ñàkk ci sëy waaye nag ëppale ci day yàq ba tax na ñu ne kon nañ ko yemale ci nangam jamono Sëriñ Fallu ñu ne nangam la yem bu ko kenn weesu kuy tënku ci ndigal bul weesu lii mooy la ci gën a néew ñu dox ba jëmmi jamono ñu jàpp ne loola néew ñu yokkaat ci tuuti loolu lépp yërmaane la kon nag rawatina yi nga xam ne yu mën a xaar la lan ngay sol ci xew wa lan ngay togg ci xew wa yooyu bari na ci wax mën naa xaar la ci lislaam tege bu ñu ci yemoon dina yomb lool yemul ci loolu ba ci tubaab yi sax xam nañ ne yàq baaxul ba tax na ci suñu yoonu réew mii te loolu yàgg na juróom benn fukki at lay bëgg a mat déwén bi ñu fi njëkkee voté loi boo xam ne booba jamono Lamine Gueye la daal ne yàq yi ci xew yi bari na kuy ngéntee la nii kuy céetal la nii kuy def la neen defe ko nii ku weesu lii daan bii ak bii moo ciy tege moo ne bari na loolu Sénégalais yu xamul ne sax dañ koy tere ndax jàpp naa ne ñoo koy tere sax ñoo ci jiitu daa nekk loo xam ne daal dafa maase fépp suñu Mustafaa fekkee ne nit ñi xam nañu yàlla bëgg ko nit ñi xam nañ ne yonente bëgg ko alayhi salaatu wasalaam nit ñi xam nañ ne sëriñ si ñu topp jox leen suñu bopp bëgguñ ko ba sax ñi yor doxalinu àdduna te bëgguñ ko ndax xam nañ ne du suñu njariñ du seen njariñ du njariñu kenn ba tax ñu teg ci ay daan lu tee ñu mën koo bàyyi lan mooy li ko waral ak lan lañ yaakaar ne war na cee mën a nekk saafara buñ ko sukkandikoo ci l'islam de manière générale waaye buñ ko sukkandikoo tamit ci xel mu rafet rek sama suwaa xam naa foofu laa lay joxe kàddu gi ci lu toll ci waxtoog genn wàll lañu ci mën a baaxee rek bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله تعالى عن شيخنا صاحب هذه الدريح الطيبة الزكية سيدي ومولاي شيخ أحمد الخديم اللهم هب لعبدك الخديم ما أحببته واخترته ورضيته له في الحال والمآل وهب لجميع المتعلقين به ما أحبه واختاره ورضي لهم في الحال والمآل آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi way woor yi way naafile yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weer wu mag bi ci bis bu mag bi ci barab bu mag bi di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ba alxalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaqa yal na yàlla yàggal ko fi lool te boole ko ay wér ñu di ko ziyaar di yeesal suñu jàpp ci moom di nuyu it bokk jullit yi fi teew yépp di nuyu daairat muqaddamatul xidma di leen jaajëfal di leen waxti suñu mbégte ci may gi ñu may ñu toog ci jotaay bi di jàng ci bokk yi ak di fàttalante ak ñoom yàlla na yàlla mëdd leen kàttanuk zahir ak kàttanuk baatin ba risaala bii ngeen yor ngeen yóbbu ko fu kawe fu sori fa ko sëriñ bi bëgg te waxtu wu nekk
tawfiq di leen gàttandu waxtu nekk ngeen di ànd ngërëmal yàlla ngërëmal sëriñ bi suñu borom defal na ko ñun ñëpp. mbokk yi kon bopp waxtaan bi ñu tànn tey jii mooy al israafu wa tabzir fi l munasabat al ijtimaaiya te mooy yàq ak ëppal ci xew-xew yiy xew ci suñu biir askan bi. yàq ak ëppal ci xew-xew yi xew ci suñu biir askan bi. xew-xew yi xew nag ak la fay xew dafa am cosaan lu sori lu xóot ndax dafa mel ne suñu boroom da koo xaw a mooñaale ak doomi aadama. doomi aadama dañuy wax ne kaa'inun ijtimaa'iyun bi tab'a. doomi aadama mbindiif la moo xam ne suñu boroom da koo binde muy ku bëgg di jaxasoo ak moroomam loolu lu cosaan la ci moom. li olof di lépp nitay garabam loolu moo xew ci doomi aadama ak moroomam. doomi aadama mooy garabam bi maanaa kon moom lay kerloo su na mee tàng waaye it su woppeet ci lay faju mooy garabam waaye it ba tey it su xiifee ci lay jëfandiku mooy garabam. kon doomi aadama yàlla da ko binde muy jëmm joo xam ne fa bëgg di jaxasoo ak moroomam rawatee nag moroomum yi ko gën a jege ci ak bokk ñu solidarité ak moom ak ñoom di dimbalante ak ñoom. doomi aadama day jox moroomam benn mu jox ko alalam walla mu jox ko dooleem walla sax mu jox ko ak cofeelam. jox ko alalam lu fi yàgg la, jox ko dooleem dem di ko liggéeyal ngir njariñam lu fi yàgg la, jox ko cofeelam lu fi yàgg la. lépp yépp ànd di dëgëral doomi aadama ak doomi aadama di dëgëral seen nekkin ñuy dimbalante muy gën di rafet. rawat na nag dimbalante googu ak solidarité googu ci yennati waxtu yi nga xam ne bu dikkee ci la doomi aadama di gën a soxla ku dimbalante ak moom, ku solidarité ak moom. muy ñetti événement di takkub sëy, ab sëy ak ngénte ak dëj. te ñett yi benn bu ne day yóbbu ca moroom ma nga xam ne su dikkee doomi aadama ci wàllu takkum sëy walla wàllu ngénte walla wàllu dëj, foofu doomi aadama yi gën a jege surtout dañuy ànd bokk mbégte ma, waaye it la cay ab yenn it ak jafe-jafe ñu ànd bokk ko. kenn ku nekk di indi loo xam ne da nga koy jox sa moroom ci xew wi ngir mu di ko dimbandikoo. su boobaa la ca diisoon daldi nekk lu woyof ndax ñépp jàpp nañ ci. loolu lu fi yàgg la. waaye jaxasoo googu ak dimbalante googu ak joxante googu, jonjoo boobu it dana dem ba indiwaat ci seen biir safaan ba. ndax ñu yàgg a jonjoo léeg-léeg ñu dem ba di def li ñuy wax at-tanaafus, mooy fitante léeg-léeg sax ñu àgg ci di añaanante, léeg sax ñu àgg ci di noonoo bay àgg sax di jote. la ko ëndi mooy ba tey jaxasoo bu ko indi ndax doomi aadama yooyu suñ borom da koo bind ci moom mu am ay point fort waaye it am ay point faible. kon lii ñuy jàmbat tey cosaan la, foofa la nekk, foofa la tàmbalee, lu xóot la ci doomi aadama. kon nag luwaa yi fi dikk ba diine yi fi dikk fokkut ñoom ñu nos
relation boobu dox doomu aadama yi waaye nosit seenu ànd ba lu ci nekk am fa muy tàmbalee am fa muy yem lu ca bokk ak lu ca bokkut lu ci nekk lu ca bokk ca lu ca bokkul ñu génne ko ci diine yi jàngale nañ loolu yar nañ ci ñi leen mas a gëm naka noonu it luwaay yi it di luwaa réew mi ñu nekk ak luwaay yi nga xam du luwaa réew mi ñoom ñëpp wet googu nos ko seen yitte lay doon thème bi nag mooy al israafu wa tabzir al israafu ci baatu wolof mooy ëppal tabzir mooy yàq boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari waaye yépp boo ko toppee daanaka maanaam menn la mays na koo tënk ci baat yi te mooy al israafu mooy infaaqul maali fi xaqihi maa mujaawazati alxaddi fihi infaaqul maali fi xaqihi maa mujaawazati alxaddi fihi israaf mooy nga def alal fa nga ko war a def waaye nag nga ëppal ci la nga fa def waaw nga def alal fa nga ko war a def waaye nag nga ëppal ca la nga fa def ci misaal tey jii soo amoon juróomi nit ne dama leen di defaral ndogu nga defar leen ndogu waaye nga defar ndogu loo xam ne ñaar fukki nit dañ cee mën a xéwlu te juróom yooyu buñ ci jiitee lañ ca soxla la ca des moom na dem rek loxo yum tàbbi baax na kooku ëppal la kooku mooy israaf def nga alal fa nga ko war a def ndax dogal aji koor jaamu yàlla la waaye nag da nga caa jéggi dayo mooy da nga caa di yokk loo xam ne ak moo indi israaf ga moo indi yàq ga tabzir mooy infaaqul maali fi gayri xaqihi infaaqul maali fi gayri xaqihi tabzir mooy yàq mooy nga def alal foo xam ne yeyowut a def alal kooku mooy yàq mel na tey ji weeru koor ñu booloo woon di sabar ak i taasu te wóoruñu yow nga dem di leen toggal ndogu nga di leen toggal ndogu yow di yaa ngi def alal foo xam ne du wo palaasam kooku moo tudd yàq kooku it li borom bi waxoon ci ñu ku jëkk ki wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin aha kay defaral jox leen nañu lekk nañu naan waaye nag bu ñu yàq ndax yàlla bëggul ñu yàq kii it lim def borom tabzir mii lim def moom it ak yàq la ci la borom bi wax ne wala tubazir tabziran inna almubazirina kaanu ixwaana shayatin bul yàq ndax ñi yàq ay farandoo seytaane lañu gis nga te seytaane moom kiy yàq fa mu la jëme mooy ñàkk rek fa la jëme te seytaanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil-fahsha seytaane moom ab safaan lu bon rek lay digle te it ak ñàkk rek la lay waajalal kon baat bii mooy ëppal bii mooy yàq ëppal nag ak yàq lu ci nekk yàq la tudd kon li ñuy waxtaane mooy yàq gi ñuy yàq ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci suñum réew àtte bi nag ci alquran gannaaw suñ boroom bëgg ko ba wax ne ñi koy def ñooy farandoo seytaane kon àtte mooy araam na yàq dafa xaram yàq dafa xaram ci diine yàq dafa xaram ci aada yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it feddli alquran ci ak tereem mu wax ne inna allaha kariha lakum salaasan qiil wa qaal wa idaatu almaal wa kasratu su'aal yàlla sibal na leen ñett wax joo xam ne dafa bari waxi demale rek ak waxi fekkale ak sànk alal ak bari plaaj
sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamiul xikma. gis nga ñett yi soo demee ci xew-xew yi moom nga fay fekk ñett yi wax ne yàlla bañal na leen ko. qiila wa qaal géew ba ñépp a ngay wax di wax ju am bopp ak gu amul genn, wax ju am fulla ak wax ju amul fulla. kooku mooy ñi nga xam ne dañoo leen a invité ñu ñëw wala ñu indi seen bopp waxtaan wa foofa la nekk. waxtaan wa rek mooy qiila wa qaal. idaatul maal ci woote xew wi mooy ki koy def ndax mooy sànq alal bi, mooy sànq alal. kasasut su'aal laajte bu bari bi ñii wayaan di wayaanaka di taggeeka aka laawaan ak di bëgg ku leen may ñooy boroom laaj bu bari bi. sallallahu alayhi wa sallam suñ boroom da ko joxoon xikma. ñett yi soo xoolee cérémonie yi mooy mbooloo muy waxtaan rek ak ku yàq alal ak ñoo xam ne it ñu koy def mépp pexe ngir di laaj ngir ñu jox leen. kon gannaaw suñ boroom it sib na ko, rasulullahi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku àtte mooy xaraam ne te lu ñu war a bàyyi la. xaraam ne te lu ñu war a bàyyi la. Sëriñ Tuubaa ci boppam te am njàngaleen ci benn baytu woo xam ne àtte na lépp lu doomi aadama di séq doomi aadama ba ci jëbbi boppam ci bi mu waxee ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. wala takun bul nekk mufarritan ngay sàggan aw mufrita wala ngay ëppal. nee na bul ëppal bul sàggan bi maanaa bul ëpp bul yées. bul ëpp bul yées ci lenn bu mu doon sag lekk sag col sag naan sa dugg ci nit sa génn ci nit ba ci sa jëmmi bopp ji sax bul ëppal. diine sax ëppal baaxu ci. wala ko takun mufarritan aw mufrita ci lépp bul ëppal ci dara waaye bu ci yées nag. kon nooy def wasatiya te mooy digg doom bi nga xam ne lislaam tabax léppam bal istaqim fii sunnatin yoon yi ñuy wax sunna da nga cay tege te nga dox doxin wu jub wa aqsita te nga yemale. gis nga baytu mboowu macha allahu baytu tarbiya la ci lii ñuy wax ci mawdoo bi ak sax lu génn mawdoo bi. yàq nag bokk yi phénomène la boo xam ne dafa nekk ci àddina bi. Nations Unies mi nga xam ne ñooy mbootaayu xeet yi am nañu programme boo xam dañ koy tuddee ci seeni rapport indice sur le gaspillage alimentaire. maanaam seeni rapport dañuy indi ana yàq gi fu mu toll ci àddina bi, yàq gi fu mu toll ci réew mu ne. Nations Unies rapport bu mu génne ci 2024 bii di ci rapporté loo xam ne lu weesu la ci gannaaw 2022 mi ngi wax ne bis bu nekk 1000 repas dana yàqu, milliard repas dana yàqu ci àdduna bi. bis bu nekk benn milliard ñam repas mooy lu suur nit. bis bu nekk benn milliard repas dana yàqu ci àdduna bi. kon yàq dafa yaatu doomi aadama la. mu ne pourtant loolu nga xam ne mooy yàqu mat na 40% ci production mondiale bi ci wàllu alimentaire bi maanaam li monde bi àdduna bi liggéey ci wàllu ñam loolu ñu yàq mat ñi ci 40%. mu teg ci wax ne pourtant 800 millions doomi aadama ci àdduna bi ñu ngi jànkooti xiif bis bu nekk. nga doomi aadama moom fekkee moom rek mooy saytul boppam gis nga ay mbiram ni muy jaxasoo 1 milliard repas di yàqu te 800 millions doomi aadama di jànkooti xiif ci kaw suuf saa su nekk. moo tax ci journée mu sàkk 29 septembre bu nekk
lu ñu tuddee journée internationale de lutte contre le gaspillage alimentaire bis boo xam dañ ciy màggal di ci yee nit ñi ci li nga xam ne mooy yàqum dund gi yàqum ñam bi ci kaw suuf xam nga lu dem ba mu sàkkal ko journée internationale mooy kooku ñor na te it lu mat a taxawee su ko defee bis boobu su dikkee ñu yee nit ñi ci yàq ndox yàq courant yàq surtout yàq ñam léegi nag Sénégal wërta yàq ndax Sénégal macha allahu diine ngi fi ñu di ko jàng suñu kilifa yaa ngi yu baax yaa ngi fi di ñu ci yar di ñu ci yee état bu jubit mi ngi fi dañu sàmm sécurité alimentaire bi te mooy fexe ba ab dund waxtu nekk mooy ne ci réew mi Sénégal wërta yàq ndax Sénégal du réew mu am koom ndax fanweeri réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi ci la bokk ndax mi ngi placé ci place am ci liste réew yi ci wàllu koom mi ngi ci 170e place ci biir 196 pays kon kooku tël te yàq fanweeri réew yi gën a ñàkk Sénégal tël te yàq ndax ñi fi nekk amuñuy koom ndax dañuy wax bu dee ci ñàkkum xëy 17% ci population bi amuñuy xëy ndaw yi nga xam ne ñoo nekk diggante fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak ñeent lu mat 53% ci ñoom ndaw yooyu ci âge boobu 50% yi amuñu formation kon réew moo xam ne amut koom réew moo xam ne ñu bari amuñuy xëy amuñuy formation réew moo xam ne ñu ngi koy limaale ci fanweeri réew yi gën a ñàkk réew moomu wërta tala yàq moo tax yàq gi dafay freiner suñu économie waaye it dañu yàqal lu bari loo xam ne dinaa ci ñëw xew-xew yi ñuy wax ne xew-xew yi nga xam ne nag ci lañu yàq alal bari na ñaar da ko gaar mooy dafa bari te waxtu nekk mu yokk te ba noppi day dama ko dikkaat at mu ne mu dikk wala weer yu ne mu dikk xam nga lu yàq alal su bariwul woon sax astan donte baaxul waaye lu yàq alal ba noppi bari ëpp limam bari waaye yéemu ci at mu nekk mu ñëw waaye yéemu ci sax amaana weer yu nekk mu ñëw ndax boo dee xool wàllu ciit ak yi ko jiit sax jiitu ciit takk ak yañ cee def ciit ngénte dëj gàmmo cant jóge màkk ñibbisi nganale anniversaire yi tëbaski kori tamxarit màggal ziyaaraat yi ñu organisé conférence yi dakkaa yi boo demee ci jàngu bi catholique yi am nañ Noël am Pâques Pentecôte ak yi ñuy def Popenguine boo demee ci ñi ci des ñu ngi simb ak kankurang ak sabar yi ak tànn béer yi ak meeting politique yi yépp ak yuddul ñoom ndax dafa bari fu ci nekk barab la boo xam ne alal mën na faa yàqoo yi nga xam ne diine ko moom alal mën na faa yàqoo mën na faa bañ a yàqoo waaye alal mën na faa yàqoo yi nga xam ne moom ndax yooyu su boobaa mooy dugg ci israaf ëppal yi nga xam nag moom diine moomu ko foofu alal waru faa yàqoo ndax alal dafa wërta dem ndax loolu mooy ak yàq léegi bu ñu xoolee cérémonie yii ak yi nga xam ne waxuma ko
da nga ci seetlu ay volets yoo xam ne benn bu nekk di yóbbu alal ju bari fabal ciit wala nga fab ngénte wala dëj wala yu mel noonu la ko tàmbalee ci volet bu njëkk boobu mooy logistique xam ne mooy tente bâche yaag chaise yaag photo yaag sonorisation yaag ak mboolem la fa nekk ci ay décor ak kooku fi ne alal la joo xam ne soo ko luyee ba mu dikk fi yow nga xam ne alal ju bari nga joxe kon foofu alal mën na faa yàqu volet deuxième volet bi mooy togg gi ak yàq gi ñam wi tàmbale ko ca nag xar léeg-léeg sax ñoo diggaleem ak yëpp togg la mu yemuy àndal ci xeetu ay bagaasam ak i naan ndox mu sell mi ak ndox yi ci des ak yemuy àndal yooyu boo ko gisee benn volet la boo xam ne ci événement budget bu rëy la moom volet boobu di volet ñam bi ak naan yi ak yi muy àndal nga ñëw ci beneen volet bi mooy soxna si bu fekkee ne ab siit la walla sax ngénte la nga xool moom it ay colam digg naa fi ngénte yi bërki démb bu ñu may wax goo xam ne nañ ma soxna si solo na fukki yoon ci bis bi solo na fukki yoon kon ay mbubbam yu bari ak takkaay ya mbu mu nekk ak saag baag dàll yàgg yi ca des ak gàngoor gu koy wër ñu naan ko hôtesse ak ya ñuy def ci saal ya dem ak dikk kooku it ba tey beneen volet la boo xam ne alal mën na faa yàqoo nga ñëw ci beneen volet bi des mooy yi ñuy maye cadeau yi géew boobu nga xam ne alal ju bari mën na faa génn ci saase ay millions am na géew yoo xam ne ay millions lañ fa joxe xaalis cash ak i bagage nag xeetu cadeau bu ne daañ ko jox kooku ñuy wax njàng dañ ko jox ba di ko jox sax soccu am ko ne ma ak bantu sécurité ba ci sax bantu jurgóotu njàkk nangul googu barab boobu am mbir yére nga fa moo xam ne ñi ko xam ne nañ ma barab bu raklu la nag ndax ñëpp day mel dañoo aj seeni noo ñu ne kut ne toq di diglu ba xam ana kii lu mu indi moo tax mu ne barab boobu nit dana fa yëkkatikoo ci ñoom nit dana fa detteeloo dana fa yëkkatikoo daraja waaye ne nit jigéen dana fa detteeloo ndax dañ koo transformé dugal ci esprit capitalisme bu metti boo xam ne dafa mel ne léegi day wax ni jëlal lu bari te nga delloo sil ma lu bari waaw téyel lu bari ma jox la waaye it nga delloo sil ma lu bari moo tax foofu fu raklu la foo xam ne dara nga fay xew alal dana fa yàqoo lu bari su ko defee nag taggkat yeeg géwël yi ñi sàllar ñi ko wër ko nag di ko bakk nga xam ne foofu ma day taali lu ne mën na fa xew foofu lu ne mën na fa xew fu barab bu raklu la ci foo xam ne alal dana fa yàqoo nga dogg ñëw nag ci ba ñu noppee nag facture yi ñëw facture ndugg mi facture courant yi facture ndox yi ndax ku wax xew yooyu da nga ko ci yóbbaale te nu sa xew tollu nu say dépense tollu dana feeñ foofu kooku it ba tey nekkaat leneen loo xam ne alal dana fa yàqoo nga ñëw ci nag bu mujj bi mooy waxtu yàqu parce que mbooloo dana fa daje moo xam ne xew fa moo leen fa indi te amaana kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sam xëy wala sam ngont amaana yaa nga bàyyi farata ngir jotaay bii am lu ngeen séq fokk mu ñëw ci waxtu woowu fay jóge di fa yàqoo kenn mënu ko comptabiliser waaye loolu fekkee day am di amaat ki ñëw fii ci xew wii passé fi waxtu wii su ëllëgee am na fenn fu muy dem bu ëllëgee bu am fenn fu mu dem loolu bu saxee it dootu baax ci économie réew mi dootu baax ci liggéey bi kon waxtu yàqu wi moom it lu danger la ci lu mel nii te Sëriñ Tuubaa nee woon na waalam bi anna waqta shaxsin
min aaz ashyaaihi fa ashghilanhu bil aaz. yéena xamal ne waxtu nit ki na xam ne li gën a cher ci lim am na bàyyi xel ne mooy waxtoo. lu gën a cher nag da ngay fexe ba jàllale ko ci lu cher lu ko gën a cher tamit nga jàllale ko ci jaamu yàlla. gannaaw waxtu mooy li gën a cher kon fexeel ba occupé waxtu ci loo xam ne moo gën a cher waxtu te mooy jaamu yàlla, ndax waxtu mooy dund gi te bu ëllëgee moom lañ lay laaj. kon gis nga juróomi volet yi volet bu ci nekk alal mën na faa yàqu ba tax ki nga xam ne ki mooy woote xew yi na ko bàyyi xel bu baax. ñàkk sa alal ba noppi des léeg-léeg sax ñu jéppi la, ndax dañuy wax ne daanu dajul fépp te da nga def ba noppi am koo xam ne àggoo ca moom ka nga àggul ca moom daanaka pour yow defaloo dara. moo tax di def lu yem wala takun mufarritan aw mufrita, bul ngott waaye bul ëppal. bal istaqim fi sunnatin mooy na nga fexe ba teg ko ci yoon rek, teg ko ci sunna rek, la cay farata nga def ko te yem ca képp. soo ko defee dese sa waxtu, dese sa alal, dese sa diine, te it alhamdulilah rabbil alamin ricc du ci am. xew dafa cher ci Sénégal. ku am expérience nee na ma téeméeri nit boo xewee téeméeri nit ñëw ci, buñ fa lekkee lañ fa war a lekk naan fa lañ fa war a naan, soxna si dem solu dikk na nga xam ne fokk million dana dee, ndax ndawal moo cher. ceeb yaak ya muy àndal nga baas di nee na boo ko defee rek million dem. million ñaata la ko doomi aadama bi liggéey pour am ko ci seen réewum Sénégal. ndax réewum Sénégal dañ ne salaire yi moyenne yi mi ngi ci 105 000 174 000 di 126 000 105 000 126 000 xam nga loolu ku ko am te dañ ne 60% yi ci li nga am toujours dund bi lay dem ndax dund bi moo cher. te loolu mooy ñi nga xam ne salaire moo ni amaa ñi leen yées ñu ngi ci diggante 5000 bi maanaam 504 000 ak 574 000 bi maanaam 54 000 laa bëgg wax 54 000 ak 74 000 mooy ñi nga xam ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñu seen loxo jotul seen gannaaw. kon ñoom amuñu loo xam ne warees na koo mën a yàq lu tal a yàq. moo tax foofu fu mat a watandiku la te ndeysaan léeg-léeg nga gis nit xam ne kii day jékkuwut loxoom jotul gannaawam waaye nga gis bu amee tudd di ko wax la ko jox ko ful ju rëy nag ak fayda te fas yi nii tudd balaa ay bis ba del si muy tudd boo demee këram da ngay fekk muy tudd def ñëpp yi def tey kat balaa booba yow da ngaa jonjog moom xam ci moom lu bari mu xamal la ci boppam lu bari tudd mi dikk nga defee ne moom nii lay tudde waaye soo demee këram da ngay gis ne kii mi ngi tudde ni ñëppi tudde loolu su boobaa ana fu mu ko jëlee benn lam dajale woon lu bari fab na ko def ko ca loola dana am ay conséquences dina ci dikk lu bari lu dajale woon walla mu lebi walla mu ñaani lu ci nekk ay bor la yu koy topp bu dee jigéen mu dem laaj borom këram mu compal ko dara mu dem ci ay càmmiñam ñu làmbal ko dara mu soññ doomam ja ci réew ma amaana mu yónnee ko dara mu dem ci nattam ba teggi ko ñu jox ko lépp mu def ko ci. am na ñoo xam sax dañ ne dañuy leb ci banque leb la yii lañuy leb di xewee nga xam ne ngir lan ngir ne da ngaa bëgg a siggi waaye soo ko defee ba noppi ci sëgg ngay dëkk ndax ay bor la yoo xam duut la wàcc te amaana balaa nga koo jot a fay ba muy mat weneen xew nga xewale waat weneen xew ndax fii xew yi daa bari kon lu doy waar la loo xam ne lu mat a delloo si xel la day indik ñàkk ci jëmm ji di indik ñàkk ci kër gi di indik ñàkk ci réew mi
événement yooyu bokk yi boo koy jàngat mën nga ko xool ci wet yii. wet gi jëkk mooy am na événement boo xam ne cérémonie boo xam ne ki ko organisé lii lu mënoon a ñàkk la ndax amul base ci diine amul base ci aada. cérémonie bi moom organisé na ko de waaye lu mënoon a ñàkk la ndax amul base bu diine amul base bu ndigal amul base bu aada. loolu la koy xamal mooy bu xëyoon ne bàyyi naa ko dara du ko ca fekk su ko defee yokku dara su ko bàyyee wàññiwul dara te nag dana ànd ak yooyu yëpp mu sonn ba organiser ko sonn ba def ca alal kooku xeetu yàq alal la yàq temps la. am boo xam ne am na base ci diine wala am na base ci aada waaye nag fiihil kifaaya mooy am na ñu koy organiser te it doy na lim ba koy organiser doy na nag. yow nga dikk bëgg caa sof ci kaw base boobu sa yëfi bopp organiser sa xewu bopp te gannaaw fardu kifaaya la ndegam fardu kifaaya la am na kifaaya mooy doy na kon dëgg-dëgg ñëw di ko yokkaat yàq la sa alal yàq sa temps yàq temps wu ñi nga xam ne ñoom nga dayale. ñetteel bi mooy bi nga xam ne moom dafa légal am base ci diine am base ci ndigal kooku it dafa yàq fa mu mën a bàyyi ko mooy lañ ca war a dépenser ndax bu fekkoon téeméeri nit nga am nga def berndey ñetti téeméeri nit ñoo lay wuy si bismillah defal dépense su téeméeri nit waaye bu la téeméeri nit wuy see nga fare loo xam ne ñetti téeméeri nit dafa mel ne ñoom ngay waajal nga xam ne boo noppee lépp di aw des loolu it ak yàq ngi ci te mën na nekk yàq ñam mën na nekk yàq naan mën na nekk yàqit bagage moo tax yi nga xam ne it dañ koy organiser te muy lu taxaw am fu mu tegu bu dër ba tey it koy organiser di ci financer na def am njàngat ba xam ana moom budget lan mooy lu yem nga xam du ëppal te du yées walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru gis nga sama borom ñi mu tudde jaami yàlla yi jaami ibadur rahman jaami yàlla mi bër mi ba ñi mu leen tudde seeni melokaan da caa bokk sax duñu yàq duñu ngot ci xeet yu mel nii waaye bu waree toll ci fukk
nga def ko fanweer wala mu war a toll ci ñaar fukk nga def ko juróom fukk kooka su boobaa it soo paree yàq duggaat na foofu su ko defee nag bokk yi lan moo indi cérémonie di bari di gën di bari yeneen boo doon xoolub listam bés bu nekk dañ ko mise à jour yokk ci benn cérémonie yi xew-xew yi lu tax ab listam du mën a mat saa su nekk muy mën a yokk li ko waral de ay mbir la yoo xam ne ci li ma yaakaar am na ci wet goo xam ne amaana dañ ciy wutum koom waaye boo ci amee koom it xamal yàq nga koom wutum koom loolu de mën naa doon sabab ci lu tax cérémonie yi bari événement yi bari bokk na ci ba tey pression li ñuy wax socio-culturel muy gëm-gëmi nit ñi baat boobu ñuy wax teraanga baat la boo xam ne daanaka baatu sixru la yufarriqu bayna al mar'i wa zawji baatu teraanga moom yi ñu di ko suuxate nag jom nga dangaa am jom ngay am jom waaw ngay am ngor waaw say nawle ga fi nekkal ci koñ bi ci dëkk bi yooyu lañ koy suuxate baat boobu muy màgg moom baatu teraanga ba nga xam ne ñoo ko ci nag waxi wala fa jooju naan acce naan alal fajul dee gàcce lay faj waaw alal fajul dee gàcce lay fab ndeysaan ndaw li liggéey ba amus tuutam di kër yi yendu ci marché bi xaw cee fanaan tëlul dara di dajale ñu sàkkal ko bis bu mel nii nag di ko suuxat naan ko teraanga mënta ñàkk fokk nga teral say bokk fokk nga teral sa bokki soxna fokk nga teral say goro jom da ngay am jom say ndaw la rekk fi nekk waaw alal fajul de gàcc lay faj ndeysaan lam liggéeyam ci at ma mu def ko ca du ko neex waaye pression sociale boobu mooy mujj diis ci moom ba nga xam ne day mujj rek dem ànd ak ñiy wax def la ñuy wax léeg-léeg ndey yee koy def léeg-léeg càmmi jigéen ñi ñoo ko def seen càmmiñ njëkk yi pression yu metti waaye bu ko defee ba noppi ñu ngénte ba dem soxna si des fii première ordonnance am lay commencé am jafe-jafe loolu mën naa indi sax ànd gu naqari diggante soxna si ak boroom kër gi ndax li mu ci def ci coono sax mën naa jeexalub xol moo tax baraada xew bu amee ba jàll rek nga gis kër gi commencé rëng loolu day faral di am kon li ñuy wax socio-culturel bi te muy pas-pas nit ñi ak culture bi kooku dafa am moom it poids bu muy teg ci kaw njaboot gi rawatee nag ñi féet ak ndaw ndeysaan nga xam ne dañoo toll ci liggéey toll ci am nangoo liggéey lool études yi day wax ne sénégalais mooy xeet bi gën a nangoo liggéey ci xeetu Afrique yi sénégalais waaye bu ñëwee ci nag ci wàcc alal it ba tey moo ci man xam nga ka dem ci réew ma toog fa ak réew ma na mettee liggéey di ko dajale ba xew dikk nga teg ko pression di ko teg ba 2 millions wala 3 ya nga xam ne liggéeyoon na ko ci diirum ñetti at ak lu ko ëpp ci tëgg dikk mu def ca lenn la ngént la dikk balaa at mu def ca la des tàmbaliwaat à zéro loolu day indi ak ñàkk ci famille te ñàkk baaxut ñàkk day tax a ñikki ñàkk day tax a salit bi des mooy léeg-léeg nag gis leen ma rek lay doon nag yow ragaloo ñàkk ngi ndax am nga alal waaye nga def ko ngir puukarewu ak wax nag man sama bis ñëpp dañ ko war a dégg ñëpp dañ ko war a gis waaw ñu tiim la di la wax baat yooyu nga xam ne day mel ne ak njabar ci yow mu di la textexaan ngay fudd rek di génne alal ju bari ngir rek gis leen ma ngir puukarewu rek loolu lu ëpp a def la bokk yi boo ñëwoon ci tey jii xew-xew yooyu
wala sax ñëw ci résultat yi ba pare dépense yi ñu dépensoo te amut limite budget yemul fenn te muy ñëw di ñëwaat te lépp di loosu ki nga xam ne ko mooy ndey ji mbili ci bokk na ci li muy def ci ak yàq ndax yàq gi yàquk alal la yàquk jikko la yàq société la bokk na ci li muy yàq waxoon naa ci njëlbéen gi ne solidarité ak dimbalante ak yërëmante yàlla da koo bind ci xolu doomi aadama yi bokk ñu di ko doxal seen diggante di dimbalante rawat na ba waxtu yenn dikkee ñu dimbalante séddoo di jàppalante yëf yi dafay évoluer ba yàq gi ñuy wax nii day àgg foo xam ne day supprimer jikko yooyu jikko yërëmante yooyu kenn ku ne téyel sa moroom ak wetam fexe ba tungoom ko ba mu jàll xew wi ci li nga man bu ëllëgee mu defal la ko loolu am solo la lu am solo la waaye fi ñu toll nii day dem ba mu yàgg mu dugg ba esprit capitalisme dugg ci nga xam ne jikko yooyu day changer bu changer da koy remplacer mooy jikko yoo xam jikko yu metti lay doon ndax li ma wax léegi kiy joxe day joxe pour lan ne day wax naa joxe lu bari jëlal jàpp téyel lu bari bu ëllëgee nga jox ma lu bari moom de tey jekku na ko waaye ki mu koy jox te bu ëllëgee mu di ko joxaat ndax kooku bu boobu dina ko jekku te sëñ ta bañ fokk mu jël ko jiw ba nga ko wër tàggkat yeeg tëggkat yeeg njag jàppal ji foofu noonu man dana fa yenn loo xam ne bu fa jógee xolam sax mën naa ñàkk cofeel ci mbokkam mii nga xam ne moom la seq ak goro ba mu di ko indil teraanga yu mel nii ndax day mujj metti ci moom te it alal yooyu ñi ko xam ne nañ amul barke du tabax kër du joxe dépense du jënd ordonnance du tabax jàkk alal yooyu day wëlbatiku nii lu mu bari ci géew bi dañ ne foofu dong day mujj lu mu bari nga di ko dégg du investir ci benn projet bëccëg lañ ko daan def léegi dégg naa dañ ko yóbbu guddi di nga léegi dañuy làng guddi ba 2 heures du matin 3 heures du matin xëy na dañ koy nëbb kon gis nga jikko yu cosaanu yi da koy supprimer indi yéen jikko capital si yoo xam ne fabal ndax bu ëllëgee nga jox ma kooku day yàqu bopp bi des mooy day dugal nit ki léegi ci ay bor dugal njaboot gi ci bor kër gi ak ñàkk ngi fi woon dana fi gën a nekk kër gi ñàkk néew fi woon yii buñ ko bawut bu yii jàllee ak ñàkk dana fi dugg ay bor yoo xam ne doo xam ana foo koy fayee ji kooku su boobaa ba tey day freiner économie kër gi waaw day yàq ak bokk ndax léeg-léeg nga defee noo xam ne xew yi léeg ñi ko siq benn wàll bi defee noo xam ne buñ ci jógee genn wàll ba ca des dootuñu sawar dara ci seen mbir dootuñu bëgg dara ci ñoom ndax coono bu bari ndax dafa mel ne xeetu fitant da cee dugg ndaw li nga xam ne moom it ndeysaan alal ji buñ ko doyle woon jox ko mu investir ko ci dara tàmbalee liggéey buñ fa bàyyi ko alal ji naax saay mu tàmbalee zéro kooku moom doot doon koo xam ne kuy produire lu ma tabax famem la waxuma ak tabaxum réewam ñàkk dolli ko nag ci askan bi nee naa la askan wi dañ ko limaale ci fanweeri pays yi gën a ñàkk waaye yii ak yii ñàkk day dolli ko ci askan bi waaye nag jikko yi nga xam ne moom li gën a yàq mooy day yëkkate valeuru xaalis valeuru alal ndax kiy organisation yu rëy yooyu bokk yi di ko xool gone yi di ko xool nit ñi di ko xool day tàmb yi di ko ñee ñeetaan googu lu muy indi na am ñoo xam ne seeni bopp amuñu tawfiq mooy nañ fexe ba am alal ndax lan kii nga jéem koo jongati ndax alal dafa di seytaane soo gisee ku ko yor waxtu wu ni mu di ko pasaree ngay gis léegi nga tàmbali di ko xemmeem te boo koy xemmeem léegi nga tàmbali mën la yóbbu ci nga dugg ay yoon yoo xam ne wutiinu alal yoo xam ne lewut
wala ay pexe la mboolem loo fi digg lu bari ci ay ñaawteef ñaare wut alal rek moo ko fi indi bëgg alal rek moo ko fi indi kon ñaawal ak aw sàkku wiin dana ko di indi ndax day xiirtal ñi ci des ñu wuti yàkkamti ko ba wutee noo xam ne baaxut waaye li ci juddoo li ci mujj mooy déchet bu bari mooy mbalit mu bari bokk yi xam ngeen ni fu aw xew jóge mbalit génn ndax nit dafa mel ne moom mooy produit mbalit mu bari boobu day bàyyi xel ne xew mbalit mu bari mi ci réew mi lu ci baree bari xew yu bari yi moo ko yàq moo ko yokk ndax mbalitu xew lu na daan ci nekk te mbalit moomu boroom xam-xam ne day yàq suuf si surtout li ciy matière plastique wala matière organique day yàq suuf si ba niis tu ko mën a jariñoo ci wàllu mbay muy benn ndox mi ci suuf mbalit moomu da ci yóbbu tooke joo xam ne ndox moom kenn du ko mën a jafandoo kenn du ko mën a jëfandikoo muy ñaar dañuy wax ne mbalit moom muy tasaara waxtu wu nekk dafa am day demaat ci jaww ji nekk pollution di taqal jaww ji di ñu indil ay mbir yoo xam ne day wañu kuwaat yëpp dalaat ci wér gu yaram doomu aadama parce que doomu aadama moo ne ci diggante boobu diggante suuf si ak ndox mi ak jaww ji moom moo fi nekk kon mooy wañu kuwaat di ko noyyi te fu mu bàyyikoo mi ngi bàyyikoo ci quantité mbalit mu bari mi nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci leneen waaye it di bàyyikoo ci xew yi kon liste bii ma tiim xam nga sax dina ko jaram déet jigéen ñi dañuy am seen fequ bopp lu feq yi rëy fii daañ la wax baati feq yoo xam ne ci seen feq bi doo ko mën a lijjanti doo ko mën a xam ay code la yoo xam ne moom dañuy waxante bu seen xew dikkee waaye code bu ci nekk daa mel ne ak njabar buñ ko xasee ba tàbbal bu ne xamal ne xaalis day génn ñoom ñoo ko xam xanaa ngeen baal ma rek ma jaar ci tuuti ci seen code yooyu buñ nee can ne waree fu jàkk yooyu moom ñun xam nañ ko ñu ne waajtaay ne premier cadeau ne bayu bàyyi njëganaay ndayale magale nijaayale alali géwël yenni lekku ndey lekku bàyyi raxasu ndawtal yépp njukkeel jël njël te yii benn boo ci digg xamal ne fokk alal génn nag moo xam mu bari moo xam mu néew soo demoon ci ngénte ngeen baal ma ndax amaana barab bi sax du barab bu wax yu mel nii waaye ngir leeral rek te nga dem ci ngénte nga fekk fa ndawtal bagaan njëkke yi premier njëkke deuxième njëkke njaag mooy ndey ji mbilli ci waaw ak gorowaat goraya ak gorowaat waaw bàjjen ya jaam ya géwël ya yeeli maam ndimbalu goro fóot njukkeel teranga kado jaam yi di laaj seen alal ñu tànku jaam tànku njëkke waaw tànku jaam ak tànku njëkke dafa am waaw ak fàllare ndey yooyu fi ay code la yoo xam ne ñoom dañoo mel ne ak dama li may wax dañoo mel ne njabar buñ ko dóoree fokk Allah daa war a génn benn muy dugg si wala muy génn ñoom ñoo ko xam nag nga ñëw ci dëj ñu ne solal nagu dëj waaw ñu ne sangu ñu ne rangooñu jaam ñu ne jaxal ñu ne saraxal moom ni ñu ko waxee premier jour ak troisième jour ak dixième jour waaw ba ci anniversaire am lu ñu tuddee sànqal su mujj dooga ñëw laaj nag yeeweeku ñu yeewi leen waaw xew yi moom ku ci ñëw moom bay ba nga wàcc budget bi yeewee waaw te yii seen yëfi bopp la ñoom ci biir mooy li ci biir seen digganteeg ñu ngi ko seqal ci biir waaye bokkut ak ki organiser xew di boroom xew yi moom budget boppam bi muy génne waaye wax na rek ne yàq gi bari na Sénégal li fi juddu par bis bu fekkee ni chiffres yi ma gis ci ANDS wér na
45 000 bébé par bis xëy na ay 20% yi mel daañu faatu li ciy faatu bër bis lim bu bari la suñ bu fekkee nag lim bu toll nii di juddu par bis lim bu ne ñu sàkkal ko xew te xew wi di yóbbu budget bu na doon yóbbu sax kese budget bu sax 1 million wala boog lu ko jege kese im ci kooku xam nga ne te kat doom day juddu ñu ngénte ko ngéntal taaw moom daanaka rek moom xaw naa toll ne ponki diine moom waaye yëmu ca bu keneen juddoo nga defee ne kooku moom dañ koy jëllale duñ ko jëllale dañ koy ngénte moom it keneen juddu noonu bu fekkee nag li juddu macha allah yàlla dolli ci barke ku juddu ku ne ñu defal la lii ñiy faatu it nañ bare te ku faatu ku ne ñu defal la ab dëj te alal rek moo cay xala dem kon su boobaa xam ngeen ne lii moom fa mu jëm neexul a xam maa ngi xool ci benn rapport buy wax ne ci 2022 4,28,000 ci ay xar rendi nañ leen ay xar ak nag ak i béy 4 millions ma ne see lii ma tax réew mi mënut a ami xar kay rey bi fa bari production bi rey bi da koo ëpp wa illa Sénégal ni mu yaatoo ni mu bari ñax ni mu bari jur jaadu woon na mu bari jur waaye kay bari nag jur waaye li ñu ko jëfandikoo moo bari est-ce que li ñu ko jëfandikoo lépp sunna la farata la kooku it ba tey bu dul sunna farata ba tey kon mi ngi gàllankoor développement réew mi ci wàllu ci wet googu léegi li ñuy tëje mooy ñépp ngi jàmbat waaye ku jëkk a bàyyi kenn du nangoo jëkk a bàyyi te ñépp ngi jàmbat dégg naa ci sëñ waxtaankat bu xorom bi sëñ Ibrahima Sakho Baye Ibrahima Sakho ne waa ji daa dem fekk ñeenti xarit yu toog di waxtaan mooy leen yéen ñii de am na ci koo xam ne du fekke déwén kenn ku nekk ma ngay wan ni moroom ma defe ne kooka du fekke déwén waaye moom dana ko fekke moom waaye dafa mel ne nii it soo waxoon fii mboolem ñi jàmbat ana ku jëkk a bàyyi ku ne day xool moroom ma ba xam dana jëkk a bàyyam déet te ñëppay jàmbat ci ñëpp la metti waaye dafa mel ne fitu bàyyi moom la ñëpp dul maase am fitu bàyyi moo tax foofu nag ci sama xalaat yaakaar naa volonté mbooloo lay doon nag mbooloo mu am volonté ci lëkkaloo jug taxaw ci fas yéene bàyyi muy benn bi te mooy am na organisation yi ne ci réew mi yoo xam ne ndeysaan man sax dégguma leen xam naa ni bëgg nañ lu baax am nañuy pas-pas tey am nañuy programme bi ma jógee di préparer waxtaan bi rek laa leen doog a xam moo tax ma xam ne kon seen jeexit bareegut ndax am na fi lu ñuy wax fond fédération la boo xam dafa lëkkale ONG yu bari yoo xam ne nee nañ dañuy liggéey ci njaboot gi ci wàllu solidarité familiale ak ci wàllu maanaam sécurité alimentaire ak ci mën a lutte contre gaspillage waaw ci lii la ñuy liggéey ñu mbooloo bare ci nekk nag société bi it ñu bare ci nekk baykat yaa nga ci nappkat yi ne ci administrateurs yi ne ci kilifa diine ne ci ñu bare gi ci waaye defe naa ni seen message jàllagul ne bu jàlloon kon ma dégg ñu dégg ñun seeni tur avant ñu toog ba di leen gëstu am na lu ñuy wax action paysanne am na ñuy wax convention de lutte contre le gaspillage lors des cérémonies familiales kooku ba tey ak kuréel la am na lu ñu tuddee la calebasse de solidarité boori Fuuta yëpp mbooloo mu bari la daje di njàmbat mii ak di wax ne dañoo am programme pour xeex ko ci seeni gox xam naa ñàkkut am na ñoo xam seeni gox am nañ ca dara ci réussite waaye xam naa réussite bi demagul noonu moo tax ma jàpp ne ñaar du ci mën a ñàkk kilifa diine gu am kàddu ndax ñoom ñoo yilif njaboot gi ak buur boo xam day génne loi te di ko appliquer mbokk mi wax na ko léegi 27 février 1967 la Senghor defoon benn projet de loi yóbbu ko assemblée nationale ñu voté ko
bu jëm ci lan jéem a organiser cérémonie yi. indi naa ci tuuti 18 articles la 18 madda ma wax rek fukki articles yi ci gàttal lu mu làmboo ba nga xam ne xalaat bi mi ngi woon ci aw yoon waaye dafa mel ni kon foofee mu juddoo fa la faatoo 1967 ba léegi mi ngi jëm ci organiser xew-xew yi di takkub sëy maanaam ciit ak ngénte ak dëj ak jóge Makka ak dugg néegu góor loi bi yii la tudd soo demee ci article bu njëkk bi day wax ne bépp kuréelu diine lu mën a doon seen pas-pas ci réew mi ak seen culture sañ nañoo organiser fête sañ nañoo organiser cérémonie waaye ña koy organiser ak ñi koy wuy si nañ tënku ci yii article 2 bi day wax ne événement boobu nga xam moom la ñu organiser lañ fay jënd ak service lañ fay def yépp lañ cay comptabiliser bu mu weesu 10 000 francs ci boobu jamono bu mu ko weesu wax na it ñaan ak i maye amu fa interdit nañ ko wax na it bépp maye goo xam dafa feeñ lu ñuy maye ñu xool ku mu yor aspect commercial boroom dañ koy sanctionné teg ci wax ne buñ xëyee nekk ca bu 11h na tas bu dee bëccëg la bu dee ngoon bu 8h na tas kon lii lañu waxoon ci ngénte gis nga fara yëpp bu mu passé 10 000 francs ñaan ak maye bu mu fa am na xam naa ne moom ak tooñ la woon ndax ñaan moom daa am ñu ko moom dégg nga te it bépp maye boo xam dafa yor aspect commercial su boobaa dañ koy interdit borom dañ koy sanctionné bu amee 11h bu 11h jotee nañ ko arrêté bu 8h jotee ci ngoon bu fekkee yëfi ngoon la nañ ko arrêté boo ñëwee ci article 3 bi mu ñëw ci wàllu néegub góor muy wax ne mboolem jënd ya xam nga néegub góor ni ñu ko daan defee mooy famille bu ne day indi goneem ay famille ñooy boole indi seeni gone boole leen ci mbaar mu wax ne famille bu ne sëñ te joxe lu ëpp mennum xar ndegam mën na ko famille bu ne sëñ te joxe lu ëpp 5000 francs waaw ay laaj ke maye amu fa nga xam ne waaw famille bi daal ak nu mu mën a am ci wërsëg sëñ te joxe ci goneem googu wala goneem yooyu lu ëpp 5000 francs waaw njaay mbaag njënd ma yëpp bu mu weesu loolu ak xar ma moom bokku ci bu ñëwee ci wàllu takkum sëy mu waxoon ne can gi bu mu weesu 3000 francs cadeau yañ fay joxlante yëpp bu mu ëpp 15000 francs waaw te it bu amee wenn waxtu jeex na nañ ko tas ci wàllu ku dem aj ba dikk dafa ne foofu moom aaye nañ ko ci organiser cérémonie bu fa kenn dajaloo joxante ba it aaye nañ ko lu dul loo xam ne dafa yor aspect diine lu mel ne xëy sam-sam ak xëy na xëy na ay tendrement wala loo xam souvenir la xëy na ab téere wala course wala mel noonu waaw waaye amut cérémonie teg bu fa kenn dajaloo te ñaan ba ak maye ba teer nañ ko nga ñëw ci article bi ci des 8 di wax ci wàllu dëj mu wax ne dëj aaye nañu ko fa dajaloo lu dul bokk waa kër gi nga xam ñoom ñoo am naqar ñoom rek gan ku ca bàyyi koo dikk soo fa amee 24 heures na nga ñibbi bu fa toggati xar mi it mennum xar amut nag ay ñaan ak i laaj waaw wañu ko waat indi article 9 te mooy dépense yooyu ñu wax yi tàmbalee ci article 1 bi ba léegi dépense yi wax da koy comptabiliser wax ne temps lay doon loolu nag na ko boroom xew wi assumé saa buñ ko toppee ba gis na ëpp na ko ne xam ne yoon dana ko sanctionné sanction yi mi ngi ci desu loi bi
am na sanctionné benn weer tëj benn weer ba juróom benn weer, am na ay amande xaalis, am na ay yooyu waaw. waaye li ñu charte daal ci fenn fu ne lañ fa comptabiliser, boroom xewam na fexe ba sàmm ko ba nga xam ne loola moom dara du ci rëq. ñu wax ne bu heure sàngam jotee nañ ko tas. boroom xew yi mooy responsable tas xew yi la wax. boroom xew yi mooy responsable tas xew yi. et su fekkee da ko mënta tas na ko déclarer autorité yi nekk ci chef d'arrondissement wala keneen. kooka buñ ko waxee na woo police dikk tasal ko boppam. kon loolu fukki article mi ngi noonu, mu des juróom-ñetti article yoo xam ne moom it day détaillé ci wàllu sanction yi. ngir dama ko indi ngir rek ñu gis ana booba xalaat yi fu mu toll woon ci lii ñu jàmbat tey depuis 1967 te booba population Sénégal mi ngi toll ci 3 millions et quelques. xëy na su fekkoon ne booba loi bi amoon na rigueur ñu doxal ko, amaana tey ji njàmbat mi du agsi fii. ndax mbooleem suñuy kilifa diine kenn ku ci nekk ci ñi fi jaar discours nga ci aaye ko, tere nga ko benn nit ñi, tere nga ko mbooloo mi. yàq moom kenn mësu koo bëgg ci réew mi, ñi ngànk diine ci di yar njaboot gi. état bi lii moo doon ab jéegoom, waaye dafa mel ne ba mu ko defee fa la ko yemale. jumbur nag ñu dem ba àgg ci xanaa nit ñi seen bopp wane ci seen volonté, su boobaa kilifa yu baax yi dugal ci seen kàddu taxaw ci, su boobaa état it jàpp ci. xëy na su boobaa incha allah taala lii nga xam ne moom daf ñuy indil yàq alal, yàq bokk, yàq jikko, yàq suuf, yàq asamaan, incha allah taala yàlla suñu borom fanqal na ko. kon mbokk yi maa ngi jégalu bu baax ci wax ji, xëy na am na ci loo xam ne des na ci leer, waaye laabirante rek lañ ci jublu woon. ñu ngi leen di jégalu bu baax, dellu di ñaan yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, taalibe yi ak jullit ñëpp yàgg fi ànd ak moom liggéeyam bu rafet bii. daayira Muqaddamatul Xidma dil si waat di leen ndokkeel, di leen kañ, di leen jaajëfal. waxtu wu nekk ñoom seen liggéey lu nekk sama xol la, lu nekk sama xel la. ñaan sama borom mu yokk leen kàttanu biir ak kàttanu biti. jërë ngeen jëf. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nga jël bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Moustapha di sant bu baax a baax ci kàddu yi, am na solo lool te leer na lool te it yomb naa dégg lool. loo xam ne da nga koy gis bis bu set moom léeg-léeg mën naa dem ba sa xel fab bi ko ba mel ne nekku fi, waaye bu ñu la ko fàttalee rek nga xam ne mi ngi nii. yi nga tudd yépp yu jege la, ni ñuy dëje, ni ñuy ngéntee, ni ñuy léppee. bari waa na koy def anniversaire koo xam ne bu dajale woon lam ca def moom ak i frère am ak maanaam ay mag ak rakkam yëpp bu ñu leen boolee seeni tudd boo ko boolee mu tutoon loola. dañuy def ci benn anniversaire lañ ca la bàyyam def ci moom ak magam ak rakkam boo leen boolee mën naa matu ko. loolu nag daa mel ne xewit la boo xam ne fekkee ne yoo jàpp ne ci la ñuy siggee, yoo jàpp ne na nga def ca xew noonu nga toll, loolu moom yaatal musiba la. boo demee fu mel ne fii nii ci dëkk bi te du muy jege lool. yaa ngi tudd ñetti bis wala ñeent yoo xam ne yu indi jafe-jafe la. bis bu fi nit ki jógee
nan nañ cee taxawee bisu ñetteel wala juróom-ñaaral ak ñeent fukki guddi ba ak bis bu ñu koy fàttaliku waaye bu dee ku fi jugee bu dee ci gox bii moom daanaka la ci gën a néew mooy juróom-ñaari fa ñu tegaloo kooku nu dooleem toll ak nu mën a doon moom juróom-ñaari fan njëkk yépp xew lay doon da ngay dégg nit ñi di def ay pexe yoo xam ne nga xam ne ñëpp sonn nañ ñii ñëw sonn nañ ñii ñu fekki sonn nañ dañ naan bu njaboot gi tasaaroo yi fi jeex waaw bu dañ fexe rek njaboot gi tasaaroo loolu kenn xamul moo lan daal léegi kon may mel ne yóbbu sa bopp ci loo xam ne yàlla tegul ko la yàlla tegul ko te kiy ñëw xam na ne metti na ci yow it xam nga ne metti na ci moom waaye day mel ni nga dëppoo ci daa war a metti loolu nag doo xam kon kan mooy njëkk a tàmbali mooy question bi laaj bi mooy kan mooy njëkk a tàmbali nee nga volonté dëgg-dëgg moo koy faj waaye nag kan mooy tàmbali ak kan mooy jiite loolu noonu ñàkk gi ngay wax lu am solo la ñàkk gi daa gën a leere peut-être ci nit ki nga xam ne mooy joxe ak li nga xam ne moo ko wër waaye adduna sépp lay laaj adduna sépp lay laal ndaxte at yu mujj yi depuis 2003 ak léegi dañuy natt at mu jot li suuf si li adduna si di produire ñu koy natt at yu mujj yi bu at mi xaaj dañuy wax ne li suuf si mën a defar ci am at li ci maanaam production nit ñi ak liñ mën a amal ci mbay ci lu mën a doon ci at bu ñuy àgg juillet day jeex nga xam ne borob déew nañu tàmbali ko dunde te lu at mi gën di dem loolu di gën di wala boog lu at yi gën di dem loolu di gën di teel 2025 bii bu ma juumul 24 juillet la woon maanaam 24 juillet kon at mi daa xaaj ba am ñaar fukki fan ak ñeent ñu tàmbali ne borob 2026 la ñuy dunde bu ñu doxee tuuti commencé du 2027 loolu boo ko doon misaal mi ngi mel ne ki nga xam ne day liggéey ñu koy wax ne ko ñaar fukki junni nga am ci weer wi bis bu set loolu doon xaj ci moom muy am sax di ci desal lu dem ba mu yàgg mu jekki-jekki ñu ne ko boo fay ko le premier bu la 5 jeexee di excès wala le 15 excès loo fi defaat rek bor la weer dikk ci nga tàmbali dund loolu ba kañ la mën a dem loolu nag dara wër lu ko lu weesu lii nga wax fekkee ne juróom-ñetti milliards nit ñoo ne ci suuf si te bis bu 7 milliards yi repas mooy lu suur nit yàqu ab yàq la kon ñu koy gisee ci koor gi day mel ne nit ñi bu ñuy waajal ndogu dañuy waajal li ko xiif lu nekk xelam ne ci naa defar lii te kenn ku ci ne xam na ne kenn du jëfandikoo la muy defar tey loolu xam nañ ko daaw xam nañ ko ren te déwén nañ ko defaat loolu nag mooy jafe-jafe mooy kan mooy tàmbali ba ne daal ren sama kër dañuy ndogoo lañ doon ndékkee démb nekk ñaar fan ak juróom-ñeent ci Shaabaan wala fan fan Shaabaan lañ ndékkee woon tey bu ñu ndogg moom dong la ñuy teg kañ la ñuy tàmbalee ñemee def loolu yaakaar naa lu jafe-jafe la ba àgg nag ci xew yi ak yi ci aju yooyu yëpp nag dégg naa ngi tudd ci yëpp ba ci njàpp caam yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mu ci ne rek occasion la ngir dara génn bu doon génn ci teewu bakkan sax mu baax waaye amu ci daanaka lu ciy génn ci teewu bakkan muy lu metti loo xam ñëpp a koy dundaloo ñëpp koo xamandoo waaye dañuy bëgg àgg rek xam naa ne ci bu ñu yeewoon tey du ñàkk sax am ñu fi nekk 67 yàggul ñu nekkoon ci assemblée doon bind loi bi wala doon ko voté ku leen waxoon tey ne la ngeen bindoon lii la mujje da ngeen a waxoon ne fukki waxtu benn ci bëccëg bu jotee ci suba na ngéntali tas léegi xam ngeen ne ndax fukki waxtu ak ñaar la ñuy tudd ñu door a tàmbali jëm ci xew wi nan la ñuy wax bu ñu leen waxee na ngeen waxoon ne xewu ngoon bu mu weesu juróom-ñetti waxtu ñu leen léegi day programme yi ngoon yi 10 heures ci guddi lay tàmbali jëm fajar boobaa kon lan la ñuy wax xaalis yooyu ñu waxoon ministre na tax ndax ñaari junni yooyu du yii waaye ak lu ñu ko yokk lu ñu ko dévaluer lu mën a xew boo ko doon xool ci tanaasub bi nisba tanaasub est ce que boobaa dina yaawati maanaam ñoom danañ wax ne kon est ce que ñoom ñu tey bu ñu xoolee loolu dañ naan ndax ñii ñu leen doon waxal waaye ñoom it ndax dañ naan ndax ñu doon waxal ñoo mujj soppi ko ba egsi fii nii xam naa daal mbir la moo xam ne mu doy waar di santaat bu baax a baax tey gërëmaat di sant ci turu daayira bu baax a baax Sëriñ Moustapha doon kenn ci xariti daayira bi nekk borom xam-xam ne dëkk bi borom xam-xam yoon wi ñi nga xam ne dañuy jàppale daayira bu baax a baax ci saa yu taxawal yu mel nii ci koor ak ci lu dul koor di ko santaat di gërëm di ñaan suñu borom mu yokk xam-xam bi te barkeel ko te yokk fan wi yàggal ko fi loolu wéral ko ci barkeb sëriñ bi xam naa kon jotaay dina wéy di am ba koor gi jeex incha allah suba sëriñ Mbacke Abdourahmane mufti diyaari Tubawiya bu soobee yàlla moom la ñuy àndal mu waxtaan lu jëm ci jokk mbokk ban solo la am ci diine ak nan lañ ko mën a defee ba tey it comme ni ngeen ko xamee am na jotaay yi ubbee ci diine yoo xam ne day am képp koo xam ne am na lu mu bëgg a laaj ci diine ak lu mu mën a doon mën na ko yónnee ci numéro bii nii 78 689 28 28 78 689 28 28 bu ko defee des na ko àggale ci kilifa yi nga xam ne ñoo koy tontu di leen sant di leen gërëm
tey yëkkati jotaay foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. من شائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما شائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد